Seexuna Abdulaat yaanu moom yaa man borom say yéene ak say mébét yépp nan ko bëggee te nu ànd koog yow di barakat Cheikhul Khadim noo ngi nuyu itam mbokki taalibe yi fi teew yépp di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki fédération Al Maarif di nuyu itam mboolem xarit yi ak wëllëre yi ak mbokki laqrab yi ak mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci ngir wuy si woote bu mag bii nga xam ne ndigalal Cheikh Abdou Lahad la muy lu mu joxoon sunu kilifa bu baax bii mu di ko dundal ngir laabiranu ak dimbalenu tax mu jox lu ci ndigal nu di ko ànd ak moom at mu nekk nuy nag tey sant mboolem mbokki sëriñ bi ñi nga xam ne teew nañ fi ànd ak moom su ma ci tuddee soxna may moom Cheikh Abdou Lahad ak mboolem ay rakkam dana yóbbaale mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci mbokki sëriñ bi di sant bu baax it ñi mu bokkal Cheikh Abdou Lahad ñi mu bokkal Serigne Touba te ñu bari teew fi ci bis bi ngir ànd koog moom kon ngir bañ a guddal rek dañuy xam ne kon jataay bi ni ñu fas yéene mu tëddee nii dana nu jox Serigne Massourane Sourane ndax ku ne xam ne ne jataay bi mi ngi juddoo ci siyaare bi nga xam ne daayiratul Maarif numéro 1 ñoo ko daan amal mu dem ba law ba ñu di ko ànd ak fédération bi daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi ñoom itam def ko seen bisub siyaare ba ñu bari ci biir fédération bi di siyaare ci bis bi kon danañu jox Serigne Massourane mu wax ci turu Al Maarif numéro 1 waxit ci turu mboolem daayira yi nga xam ne dañuy jébbale seenu liggéey tey su noppee danañu jox Serigne Mouhamadou Ba bi nga xam ne mooy président actif bu fédération bi mu jottali kàddu yi fédération bi su noppee danañu jox Alhaaji Biram Ngoy Fall bi nga xam ne ku ne xam na ko ci kër gi xam diggam ak Serigne bi mu yëkkati ay kàddu su noppee nu jox Serigne bi mu yeewu mbooloo mi ñaanal leen déggaat leen bu ko defee nu mën a yeewiku wala nu mën a wéyal di des ci liggéey bi ci guddi gi bu nu fi jógee mën a waajalaat gàmmu déwén waaye bala noo guddal dana jot li nu yóbbu Serigne Babacar Sylla bi nga xam ne mooy président d'honneur fédération bi daan ànd ak ñun jataay bi te tey ku ne xam na ne mu nekk rek ci ay tànk-tànk ndax Serigne Mañaaw Sylla mi nga xam ne moo doonoon magam doonoon xalifa Serigne Mañaaw moo noppalu ca fan yee mu newoon ca taxawaay ba ca taxawu ba tax na loolu jural ko ay xat-xat te ku ne xam na ne xat-xat yi bari na aw yaramam itam xëy na attanatul yenn xat-xat yi loolu rek moo ko gàllankoor waaye mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen xamal ne loolu rek moo ko teq waaye du lenn lu am solo kon nanu ko dollee ñaanal ci yéen bi nga xam ne suñu borom yenn na ko muy xalifa Serigne Mañaaw suñu borom oyofal ko ci moom te yàggal ko kon ngir bañ a guddal damay jox Serigne Massourane Sourane bu ko defee mu wax ci turu Al Maarif numéro 1 ak ci turu mbooleem daayira yi nga xam ne ñooy siyaar bismillah bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Cheikh Nassi Abdou Lahad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk daal bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen bal aq di leen bal aq di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Nassi Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di sant Serigne Abdou Lahad bu baax tey ñaan sunu sang bi Serigne Cheikh na Mbacke yàgg ci dëgër képp koo wax itam yàlla nañ ko yàgg ci dëgër loolu jàllee Serigne bi noo ngi tuub tey jéegul ci jataay bi ndax jataay bi gan Mbàkke mënoon ngaa toog fa ngay toog rek di dem di def nangam lu def ba nu ko fukki ndax yi ñeewante nan la ci yërëm nan la ci waaye yàlla ko Sëriñ Tuubaa taawul la ko téye la ko dooli seen laat ba mu ànd ak mucc ak gër ak fekkee ko tax tey mu mel ni tey nag sawaa daayira Maarif numéro 1 wa saabixoona ulaa'ika muqarrabuun teew nañ fi ci liggéey bi nga leen daal liggéeyloo mu mel ni waxtu yëpp liggéey ba dafa jot sëriñ bi ñu lay seeral ni ñi nga nu booleeloon
di góor di jigéen di mag di ndaw na nga leen waxee rek jàpp nañ defañ ko moom suñ leen woo wuy si nañu suñ leen laajee jox nañu suñ leen liggéey am na ñoom liggéey ba la ca gën a yéeme nag wala joxal ko seen yu looloo na ci gën a yéeme pas-pas bi lañ ci mën wax mu gàtt mooy am na ñoo xamante ne bokkoon na ci daayira di wuy seen borom waaye ba suñ jolli tey jii seen addiyee daayira boobu mi ngi dox am na ñuy dund ñuy dox ba tey ñooñee ñu ngi matal kon kan ne ci àllaaxira di liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci ñuy dund ci kaw suuf ku ne xam ne booba liggéey bu ñu moom te gërëm ko la sëñ bi yàlla na ko fi yàgg ci kon sëñ bi ñii nga nu booleel nuy say Baay Faal di maarif numéro 1 wa saabixoona ulaa'ika muqarrabuun ñi ngi lay siyaare tey jii fu lu jataay amuñu genn bëgg lu may ñaan kàttanu yàlla borom ci dara Rasulullaahi salaam parce que Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul doole Seex laat nga yàgg fekk tamit sama borom dox sa digg ak pakki ak ndogi ak jafe-jafe yépp donc di Sëriñ Tuubaa ci guddi gu tedd seen yi loolu rek mooy di tey mbooloo maarif numéro 1 di la tàllalaat suñuy loxo di yeesal suñu jébbal fedd suñu jaayante bëgg di la liggéeyal te bañ a bëgg dara lu yow fas yéene liggéey te duñ liggéey kenn pour yow tey ak ëllëgam nañ na ko nangul nag te kàttan moom dooleel ñëpp barke Sëñ Tuubaa loolu daanaka mooy kàddu yi nga xamante ni moom lañ bëggoon wax ci turu daayira Maarif numéro 1 bi li ci des mbokki taalibe bi nga xam ne mooy waa fédération bi nga booy lépp dikkal leen ci biir ñëpp te ñi ci bari teew si nañ ñi teew si itam seeni xol teew na kon sëriñ bi waa fédération maa ngi mbokki taalibe bi yaa ngi amuñu xamuñu wëtuñu dara lu may sa ngërëm bëgguñu dara lu may sa ngërëm xooluñu kenn lu may yow booy na suñu bopp daal teg ko ci buum bi nga jox ma xaalis numéro sama xaalis di fédération bi teg ko ci say loxo nu la neex defal fa la neex jëmal suñu yoon nekkat wàcce noo ngi daal suñu taalibe bi am ko dara yàq tey ëllëg suñu taalibe bi ko dara yàq suñu taalibe bi ko dara yàq suñu bëgg kan ko suñu daal suñu gëm kan ko suñu daal wóoru ne gëm na ba kàlla nga ni jëm teg na ci loxo seet la yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi yàgg yàlla nga wér boo ko waxee yàlla seen part wala nga ci fi yàgg di wér tey ëllëg loolu maa ngi jéggi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ngeen jërë ngeen jëf ngeen maa ngi wax asalaam bismillah kon nu jox Serigne Mouhamadou Ba mu yëkkati kàddu yi fédération bi ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi. ci biir bala ci biir kër fii baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه وخير خادمه وسلم تسليما barkeb sëñ Cheikhouna moom sëñ Ba bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen balu ak di leen baal ak di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di nuyu sëñ bi bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko ni ñu ko waxee te ñu jubbe ko ci suñuy xol di jaajëfal mbokki taalibe yëpp rawatina waa fédération daayira Maarif waaye di jël jaayëf yooyu di ko tox teg ci loxol Serigne Abdou Samad mi nga xam ni moom lañu sëñ bi booleel ak Serigne Babacar Sylla mi président d'honneur bi ak bureau fédéral bépp di wax ni du ñu ci guddal ndax Serigne Dame Digal mii vice président la nekk responsable communication ak organisation sëñ Massourang Mali damuy doon président daayira Maarif Touba numéro 1 nekk na porte-parole fédération kon daanaka man mën naa cee bañ a wax kon dañuy xaar rek ñaanu sëriñ bi ak li nga xam ne sëñ Abdou Samad moom ci boppam moo ko mën a seere ci mbokki taalibe bi waaye li ñu mën a wax it mooy dafa am ay daayira yoo xam ni dañoo gunge Serigne Massourang mi ci daayira Touba Mbacké la joxe fi seen i addiya ginnaaw ba fédération bi yëpp defee ay jataay lu jiitu bis bi
di joxe seeni addiya li nga xam ne mooy dem ci liggéeyu kër gi muy ay cotisation annuelle ak yeneen addiya yoo xam ne mooy dem ci liggéeyu kër gi du ma ko yëkkati du ma ko biral ndax daje nañ ci ngoon soññee ci liggéeyu kër gi rawatina liggéey bu fi ne boo xam ne ñëpp gis nañ ko teg nañ ko suñu bët muy suñu yitte ndax yitte sëriñ bi la ñu ci soññ ñëpp di wax ni nañ ci ñëpp feeñ te ñaan sëriñ bi képp ku ci feeñ bu daraam nëbbooti ku ci feeñ ñun na ci feeñ léegi nag daayira yooyu ginnaaw Touba Mbacké 1 ñooy daayira Maarif bu Dakar bi nga xam ni sëñ Xaadim Gay jiite na ko joxe na fi addiyam daayira Mbuur bi sëñ Sadda Jaañ jiite joxe na fi addiyam gunge Touba Mbacké bu mel noonu daayira Waagu Ñaay bi nga xam ni sëriñ Adou Si moo ko jiite moom it yónnee na fi addiyam mu war a dem ci sëriñ bi Touba Mbacké 3 di daayira Ndaamaat bi nga xam ne sëñ Abdou Wahab Ndooy moo ko jiite moom it dugg na ci liste boobu daayira Kër Masongo bi Alaaj Sekk jiite moom it dugg na ci liggéey bi may wax daayira Thiès bi Mouhamadou Ba jiite ak sëñ Fallou Bey moom it dugg na ci liggéey boobu daayira Kayaar bi Papa Diop jiite daayira Jogo Géej bi Bunaama Diouf jiite daayira Touba Daaru Salaam Bamba Makki bi sëñ Ablaye Ndiaye jiite daayira Daaru Fall Jogo bi Alaaj Youssou Fall jiite Touba Belal ci njiitul sëñ Xaadim Bey daayira naar yi ñuy wax Mafatul Bichri te sëñ Baba Fall jiite loolu daal bokkoon na ci li ñuy wax di tuub di jéggalu lim gi ndax bu ko ñii sàkkuwul sëriñ bi sàkkuwul ko it ñi nga xam ne dañoo def ay mbooloo nekk ci ginnaaw jiit bi xaj na dañuy bëgg ñoo xam ne seen àddina yegg loolu dong la kon sëriñ bi ñu ngi tuub di jéggul xam ni lii fi mbokki taalibe yi wax mooy sunuy wax di ci des lépp nag ñu ngi koy teg sunu loxol jëwriñ muy sëñ Abdou Samad di sàkku it sëriñ bi ñëpp ñaanal la waaye moom it ñu ñaanal ko ba li nga xam ne moom la ko sëñ bi sant suñu digganteeg moom mu joxe ko na mu ko bëggee bañ amoon ngërëmu sëñ bi maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. incha allah jërëjëf sëriñ Mouhamadou kon nu jox alxaaji Biram Boy Fall moo indi kàddu yu seede. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Cheikh Duna Abdul Ahad ak ñoom mbooloo mi di yëkkati kàddu yu gàtt la ci jiitu di yeesal sama njëbbal ci Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdul Ahad di ko sant di ko gërëm ci li mu ñu dox ci boppam ñaan yàlla ñu yàgg noo jiite lool ànd ak wér-gu-yaram lool macha allah mbir mi nag day gàtt ndax moom ci boppam cawarte day ci ay yaramam mayu ko mu toog fii li mu toogee fii fulaal bi mu fulaal taalibe yéene di mu yéene buum nga xam ne moo dox seen diggante ak Sëñ Abdou Lahad jaar ci moom bu mu toogee nekk ci diggante bi mu koy wéyal loolu moo tax ñëpp boppam mu ñëw teew fii seen kanam mënoon na yebal ñi nga xam ni ci moom la ñu soqi koo fekk di jiitu di Sëñ Abdou Samad Mbacké Cheikhouna Abdul Ahad moom ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal Sëñ Cheikhouna mënoon na ko yebal mu ñëw moo xam ni yem waaye loolu doyu dañu lu mu gàtt gàtt lu ñu ko sakkanal
du tee dina ñëw jàkkaarloo di yéen mottali yéenay Sëriñ Abdou Lahad ci yéen yaakaar ngeen yaakaar Sëriñ Abdou Lahad moom mu ñëw teewee ko mu nekk buum boo xam ne day dox seen diggante ak moom loolu nag ñun daa dem dañ cee war a sant bu baax a baax te ñaanal ko gàttal waxtaan soxna May Abdou Lahad ak i rakkam teew nañu fi ñëw nañu fi sëñ Moustapha Cissé bàyyi ko Louga teew na fi loolu lépp doxal mbokk ak rafetal mbokk ak suuxal mbokk mbokk waral kon sëñ Abdou Samad ñu ngi koy sant bu baax ci wàkkee bu baax di ko ñaanal li nga xam ni sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Lahad dégg na ko yàlla na ci def lu weesu ak loo xam fekk ko ñun ñëpp sëñ bi moom dafa fonk taalibe ndax taalibe bi mu nekkoon ci sëñ Abdou Lahad Mbacké la xam ne loolu jërëjëf ne ñu bokkoon ko nekk moom bu boppam mu xam loola moo tax ñu séddale leen li mu leen séddale leen ci boppam lu raw li nga xam ne sax attanam ci wér-gu-yaram wala ci cawarte teg na ko kon ñëwal ko ci loolu ku am sab sang bu mel noonu ci yow da nga koy sakkanal kon wax ji mu gudd ñu sant bu baax gërëm bu baax ñaan yàlla ñu dajewaat sax li nga xam ne nag taalibe yi nga xam ne ci laa bokk te am ñu jiite muy fédération bii damaa bëggoon ngeen may ma rek ci seen kàddu ma sant leen ñoom fédération bi ñoom président bi muy Mamadou Ba ak Jigal ak Masouran ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom suñu taalibe yi daal ñu leen sant bu baax xam ne jiite bi ngeen ñu jiitale ngeen ñu jiital jiite bu leer la jiite bu rafet la jiite bu maandu la te loolu moo tax ñu am si jiite fii yàlla ci yàlla saxal yàlla ci yàlla matal yàlla yàlla ci yàlla fay sëriñ bi nag am ci ngeen am ci ak njëriñ ak ñaanam ngeen am ci ak jaajëf yooyu wala yooyu nag nga xam ne ku sëriñ bi lay bàyyi ko kooku sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëñ Cheikhouna moo koy waxal ñun ñii ñëpp bokk taalibe waaye lii moom dama ko doon wax comme taalibe rek nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu jiite te ñoom mënuñoo gërëm seen bopp ñun ñi nga xam ne nag yàlla dogal nañu jot ci kàddu bi sukkandiku rek loolu jotal leen ak yooyu waaw si baax na ci pour jiite yàlla jàppale ñu yàlla jàppale ñëpp wasalaam. jërëjëf Alxaaji Biram Mbaye kon ñun ñëpp nu maase teewlu déglu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy wax ci turu Serigne bi nga xam ne jataay bi mënoon naa doon génn kàddu rek muy kàddoom ndax mën naa wax ci turu fédération bi ndax mooy njiital fédération bi moom la Serigne bi teg suñu kanam te itam moo yor kàddu Serigne bi ci jataay bi kon nu maase déglu bismillah. الله سميع العليم من الشيطان الرجيم الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه سبب الرضوان mbokk yi suñu kàddu ñu ko jiital ci sant yàlla teg ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne mooy borom liggéey ci kàddu yoo xam ne nag kàddu yu digal rek la du man du xam waaye ci sunu bopp xamee nañ ci yàlla yi wax ci alquran wa allamnaahu min ladunaa ilman jataay bii ñu firil lañu suñu fiy toog du ma xam lu wax waaye suñu waxee ba nag rek dinañ gis ni yàlla dina leen ci jataay bi ba ñu am ci sutura yàlla na ko yàlla defal ba ni ñu ko bëggee rek ak ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu ko sante
lépp dafoo nekk benn mbokk yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di seeral ak cant bu jëm ci alxalifatul aam sëriñ Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral di fekk li ak taalibeem ak mu jébbalam ci moom fi nekkal sëriñ Touba xamate ko sax di ñaan yéen ñëpp ngeen maase ñaanal bu mu yàggal ba di bëgg a liggéeyal sëriñ Touba mu def daanaka ko ne ko bëggee te liggéey boobu it ñun ñëpp waaye itam di sant ki nga xam ne kenn la ci moom taxawaayu way ñu ci biir kër gi te seen diggante ñëpp mën ko seet ba ci njabootu boppam ji sax lu ci ëpp mu féetale ko muy kan muy Serigne Sidi Bakk taxawaayu Sëriñ Abdou Lahad ci bopp ko Sëriñ Abdou Lahad dama te ko sëkk ñu ngi fedd li diggante ba moom ci ak taalibe ak wëllëre ak wóolu ak lu ma yaakaar bi nga xam ne moo tax seen diggante moom te xoole wu ko benn bët bu dul bëtub Sëriñ Tuubaa rawatina waaye juróom mu tedd ba muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké li mu man nag mooy di ko ñaanal topp ci ginnaawam te topp ci diggalam na mu doon toppee ay diggali waaye juróom dafa si yéene cee sax te jub ci dafa si yéene wuccee damm ci benn fan di leen ñaanal ngeen ñaanal yàlla yokk ko wér yàlla def ko kàttan yàlla dimbali ko ba li mu naan ci kër Sëriñ Abdou Lahad yàlla defal ko ginnaaw bu santee Serigne Sidi ba noppi nag da ciy teg njabootu Sëriñ Abdou Lahad gi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Abdou Lahad ndax jotaay bi kat dafa am firnde def nañ ko fi benn bis sëñ Mahamadan teew bi tey jii ñu defaat ko ba di ko dugub bi sëriñ Mamoun gis ngeen ko loolu mooy tàggu waaye du ñoom ñu bokkal Sëriñ Abdou Lahad yëpp xanaa dañ ciy lim rek waaye kenn ku ci nekk jàng ba tàmbalee ci Serigne Cheikh Gueye Serigne Abo Serigne Mouhamadou Moukhtar Serigne Cheikhul Khadim Serigne Khadim Moustapha nga xam ne moo ci gën a nekk ban kenn ku ci nekk it jox na ko wàccuwaay bi moom nangu li mooy kilifaam jox ko cëru kilifa waaye loolu lépp mu leen di seeral ni da ko jël def ko mais xoolal leen jëmi waajur nga xam ne moom la ñu sakk muy Cheikh Abdou Lahad di leen ñaanal ñu dajeeg ngërëmal Serigne Touba dajeeg xéwalal Serigne Touba yàlla dimbali leen aar leen sàmm leen ba ko ñu bëgg àgg ñu àgg fa ci barke bis bi ndax bis bi àddul na ko taxoon ginnaaw loolu nag dafa am ko ñoo xam ne mënu leen a ñàkk jox seen cëru bopp ci mel ni ñu mbokkal Sëriñ Abdou Lahad ci wàllu wayju bokkam ñoom ci wàllu wayju bu jigéen ci njiit la di soxna May comme ni ñu ko waxee woon daaw ndax ñun ñi ñëpp dañoo gis rek xam ko ci liggéey bi te ànd ko moom mu jël njabootam yëpp itam boole leen ci biir liggéey di ko taxaw na mu ware di ko teewee te na mu ware waaye ànd ko rakam soxna bi Mbàkke topp ci ginnaawam fu mu tegee tànkam mu teg ko tànkam fu mu gëstoo gis ñoom it sëriñ bi nee na ñu ngi leen faral seen cant bopp cant googu it ma ngay law ba ci njabootu Sëriñ Abdou Lahad bi yëpp waaye nag mi ngi law ba ci seen biir njaboot yéen a bokk Sëriñ Abdou Lahad te xoolee wu leen ko benn bët mag xoolee wu leen ko bëtul lenn lu xoolee ko bëtu jëmmi Sëriñ Abdou Lahad boobu loolu it na ngeen xam ni lu mu xam la te lu yàgg te lu sori ci moom la ñu ngi leen koy seereel ngeen di ko xam yéen ñi nga xam ne yéen la ko Sëriñ Abdou Lahad booleen ñu leen di wax ay wàllu ci wàllu taalibe ginnaaw loolu la mi ngi leen di ñaanal ngeen bëgg seen gërëmul maam ba li ngeen bëgg a liggéeyal seen maam lépp yàlla dafa leen kàttan bu ngeen def ko yàggal leen fi lool te wéral leen da ngeen fekkee seen lépp jaboot wax incha allah comme ni ñu ko waxoon nag ci jotaay bi xëy na du mën a yàgg waaye rek day am ñoo xam ne mu ne su leen ñàkk tudd mu ay mbokki boppam waaye buñ ci tuddee ñenn ñi rek ñi ci des dinañ mën a yóbbaale ñëpp gépp mel ni soxna Jaar Sorom ak rakkam soxna Fatou Sorom soxna Mati Xaali dina ñoom it ñu ngi leen di beral seen seen bopp ak mboolem ñu bokkal askanu Touré ngeen yëpp waaye nag ak mboolem taalibe seen waaye kenn ku ci nekk taxawaay bi nga taxaw ci moom xam na ko te jàpp na ko te gis na yéen ni jàppewu leen ko mbokk jàppewu leen ko lenn da ngeen di jël lépp tegtale jël Sëriñ Tuubaa yi teg ci kanam loolu mi ngi leen koy seereel yéen ñëpp ginnaaw loolu nag kaddu yi ñaar rek la muy kaddu yi dénkaane ndax dafa jaadu ci bis bii ndax bis bii kat kenn ku nekk xam na ni bisu jullit yëpp la waaye moom da cee am ak xaas Sëriñ Tuubaa am na ko ci jagleel ndax da cee amaat beneen ndigal
ndigalu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad loo xam ne bokkut ak li nga xam ne bokkut ak jëmi bis bi loolu nag tax na ba bis bi li ëpp ci njaboot bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba boole ci dañuy teew kon bis bi bisub jaayante la bisub nampaat la waaye bisub dolli ko la waaye bisub njariñ la waaye suñu bisub pas-pas la ñu ngi leen di seereel nag ni leen bu fekkee ne da leen di digalu leen lu yàlla diglewul it lu yàlla tamit santaanewul terewul it lu Sëriñ Tuubaa terewul kon na ngeen sax ci ndigali yàlla yi tey jaamu yàlla day nangoo liggéey bu ngeen ko defee day wóor na ni ko fu ngeen bëgg a àgg di ngeen ko àgg te lu ngeen di fekk ci moom du ngeen ko am loolu nag dafa mën a ñàkk ci digganteem ak yéen ndax bu fekkee ne da ngeen di fàggateefu Sëriñ Tuubaa moom muy fàggateefu Sëriñ Tuubaa yàlla boole leen ak moom fa mu jaar ba am li mu am rek li leen mën a wax ngeen jaar foofa daal di am li mu am Sëriñ Tuubaa ndaxul kenn waaye kenn ku ci nekk lu amul ci Sëriñ Tuubaa rek seet ko ci sa pas-pas lu baax nag jafewul ndax am na njëg lu am njëg nag bu mu jaral nga am yàlla nag lenn rek mooy njëgul lu baax muy sàkk ko te bëgg ko te di ko wut waaye nag lu baax ak lu bon am waaye duñ bokk toog buy ñëw ñaar ñëppay ñëw su ñëwee nag yow yaay xool li nga ciy téye la ca des dem waaye loo ci téye mu toog mu di leen xamal ni leen mu ngi leen di dénk ab jub mu ngi leen di dénk jaamu yàlla mu ngi leen di dénk nangoo liggéey mu ngi leen di dénk itam ngeen fonk seen i waajur bu baax loolu bu ngeen ko defee da ngeen def lu ko neex da ngeen def lu mu bëgg te du ngeen sàkk du ngeen ko am saa ngeen ba bàcc sëriñ bi nag yooyu kàddu la waxoon ne nañ ko jëmale ci yéen mbooleem seenu liggéey ak seenu pas-pas dara umb ko ci lépp lu ngeen koy liggéey ak seen ci moom ci saa ba bàcc na kon nag moom it am na année beneen cant boo xam ne digganteem ak Serigne Touba la boo xam ne it dana ko jëmale ci yéen li ngeen di def lépp it wóor nañ ko Serigne Touba tax ngeen ko def waaye Serigne Touba moom mais ngeen koy defal amul fay ak ñemewul bor dafa amul fay waaye moom nii ngeen koy jaaree ci moom itam yaakaar naa loolu ni kenn ku ci nekk am nga bëccëg boo xam ne yaakaaroo ci kenn ku dul moom te diggante na noo xam ne it fooge woo loolu de man mën naa ci seen sama ci bopp ginnaaw loolu nag am na yeneen mbokk yu fi teew bu mel ni Abdoul Ahad Ka léegi la fi jóge ñu ngi sant it daayira Touba Belel bi nga xam ne ñoo dalal gan bi te bokk nekk ci dëkk bi ak daayira yi daal ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay démb ak taxawaay tey na ngeen tàmbalee woon ba gàmm gi tàmbali fii ba tey mosu leen cee deltu ginnaaw mosu leen cee yox yoxi seen pasteef nga gën a yokk seen man-man a nga gën a yokk waaye defalu leen ko seen bopp ngeen koy defal ndax wóor na leen ni bu ngeen ko defoon te li ngeen ci yaakaar gisu leen ci dara su boobaa yi yaakaar naa dana dina neneen waaye ndokk ba déwén neneen di xam ne itam ni bis bii day bis boo xam ne day bisub ñaan di bisu fàttali waaye kenn ku ci nekk ci ñun xam na ni am na lu manqué ci kër gi lu wér loo xam ne kenn ku ci nekk téye na saw yaram ba jëmmi sëriñ bi ci boppam boo ko xoolee loolu ngay gis ci moom muy lan muy sunu rek sunu xarit sëriñ Sidi Mbacke ñoo ko àndoon ak moom daaw te jiitu na daaw yàgg ànd ak moom it ci liggéeyu sëriñ mu am ci pas-pas lool am ci pëstéef lool am ci yéene lool xanaa dama koy wax waaye yéene ma ko gën a xam dem na nag waaye demul ndax jëfam a ngi fi léppam a ngi fi te kenn ku ci nekk xam na ni daa jëloon lépp pour jeexal ko ci sëriñ ba amu ci woon sago loolu ñun ñi am na ci seede ñun ñu bokkaloon dëgg ñun ñu bokkaloon liggéey bi kon nag bu ko kenn fàtte ci ñaan bis bi nag taxul ñuy wax waxi ñaan waaye benn yoon ak benn saa waxtu bu ci nekk ñu ko fàttaliku dañu ko fàttaliku ci ñaan bu baax a baax a baax te xam ni nag xandeer bu demee ci waar wàcc na noonee mu demee ci waar bi yàlla nañu yàlla defal benn demee noonu ci waar loolu mu yóbbaale mooy ngërëmul bay gërëm ak ngërëmal sëriñam yàlla na ko yàlla defal ba fu ñuy demee yóbbaale loolu fàttali sëriñ bi sëriñ bi dañuy seere nag ci diggante ñii nga xam ne ñoom nga la yàlla boole suñu digganteeg ñoom ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu seq waaye bala ñu tey ñëwit ñu it nañu xam ki nu am kan la ki nu am mooy kan mooy Serigne Touba pire mooy Serigne Touba dëgg boole lu kenn boolewul boole loo xam ne nag boo ko doon wër bu adduna tukki dootul am amul te dootul amati ndax moo boole ngërëm yoo xam ne itam ngërëmi Serigne Touba rek la
Serigne Touba yooyu itam dama ko waxee woon rek sotti ko ci moom ba fees daal kuy xaar ak bëggam doo ko xam kuy xaar yitteem doo ko xam ndax yërmandeem kon nag nit su amee loo xam ne yàlla da koo jagleel loo xam ne dafa koo may te mayu ko ñeneen war naa xam na mu koy téye war nañ koo sakkanal te war nañ koo téye waaye war nañ cee jariñu te ñoo ñi ciy jariñoo nag ñun ñoo ciy jariñ suñu bopp sëriñ bi ñu di la xamal ni nag taalibe yi ñoo am pas seetlu ndax ci seen pas-pas daa ko xam ndax seen pas-pas yëgul seen coono lépp luñ leen sant wala lépp loo xam ne ñëw na ci kër gi di digal ñu war koo jëfee doo ko xam ci ñoom ci seen jëf doo ko xam ci seen poste doo ko xam ci leen fu ñu tudd suuf dakkale ko nag seenu sako xamatul luñ man xamatul luñ mën liñ bëgg ak liñ bëggul lépp mooy defe ko na nga ko bëggee te buñ noppee man bi sama liñ bopp sax soxlawuñ laa gis xam nañ ne li nga bëgg na sa xol seet sa xol seetee seen xol seet ndax wóor na leen seen aajo dana faj loolu nag xëy na dama koy seere rek ndax it su fekkee rek maa doxale seen diggante ak ñoom day mel ni nag bu woppatoo ba jël ko yaakaar naa wóolu ko tax kon wóolute googu nag nga xam ne sëriñ bi am na ko ci man xëy na nekkul ci man waaye ñoom ñii ñu ngi koy jéem a xool ci man te di ko jéem a gis ci man kon nag sëriñ bi ñu ngi lay seeral leen ay taalibe biir lañ waaye ñu gëm sëriñ Tuubaa waaye ñu lay yëmalewul ak dara wala ne waaye nag yàlla nañu tase biir sëriñ Tuubaa waaye wax na wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqu hudan aw maala li wérte woon nag mooy bëgg sëriñ Tuubaa ñaar rek lay war muy ak njëggal ak wut te loolu rek la ñuy sàkk ci suñu bopp luñ mën a dugg suñu bopp leneen li nga des lépp pësteef ba ñu koy jox te wóor nañ ni seen pësteef ci yow mënees na koo tudd waaye mënu si ñoo xam fu yàq sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne la jaayante la ñu def te yow la mu jaayanteel yaay sunum sëriñ Tuubaa tey yaay sunum sëriñ Tuubaa ëllëg wóor nañu itam ni ku jaayante ak yow sëriñ Abdou Lahad nga jaayanteel te ku jaayante ak sëriñ Abdou Lahad sëriñ Tuubaa nga jaayanteel soxla wuñu ñaan soxla wuñu lenn boo nu xoolee suñu am fañu boo déggee suñu kàddu suñu man Abdou Samad te wóor na ni ma foofu laa nekk man ñu ngeen ci biir waaye sëriñ bi ngal la ñun yóbbaale ñu ci biir te wóor nañu dem yóbbaale ci biir ginnaaw loolu nag ñu lay xamal ne nag amuñ benn yitte amuñ benn bëgg suñu lenn romb la suñu lenn jàllu la loolu dama koy feddali toujours ku ma xam-xam ne man sama lépp ceew laa ko tàmbalee ceew laa ko yàq loo amul soxla ma ko loo amul bëgguma ko caga du ma cagab kenn te kenn du ma gis fenn fu dul yow fu ma nekkee sa lenn sa lépp ma ko bàyyi te wóor na ni ma ñi ma àndal foofu lañ nekk ndax buñu def doon foofu moom du ma mën a ànd ak ñoom kon nag Mbàkke bàyyi nañu ñëpp bàyyi nañu ñëpp jàppuñu kenn te mosuñoo jàpp kenn suñu jàpp ci yow la tàmbalee suñu bàcc suñu bàyyi yi itam amul lu ñuy jàpp amul lu ñuy bàyyi yow lañ téye ku ñu xool ci yow nag meral comme ni ñu koy waxee waaye nag ndox ndax bu nu meree yi ñu des ak yow wóor nañu ni Sëriñ Tuubaa danañu dimbali ndax dimbali na la wóor nañu ni Sëriñ Tuubaa danañu taxaw tey ëllëg ndax taxaw na kon nag Mbàkke li nu am mooy ak ñaan tey ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala bàyyi la ba ci kanam ak kanam wéral seen cër te képp ku la ko yéene loolu dugg ci biir taalibe yi nag kenn ku ci nekk am na sa bëgg googu itam wóor na ni ma su ko amul ci guddi gii waat naa ko ci màggu yàlla ci moom la waaye du ci yow wàccoo nga ak ñoom wàccoo nga ak say wajur wàccoo nga ak say taalibe wàccoo nga ak say njaboot mbooleem ku la góor jur li ko tàmbalee sëñ Abo ba ci suuf kenn ku nekk jaay na li mu am jox la ko ngir jëm sëñ Tuubaa ndax da ngay sëñ Tuubaa tamat ko sëkk suñ bët xonkul kenn yëgul kenn ni yëgulu kenn duñu wax lu ñu war wax kenn duñu dégg luñu war a dégg ci sa jëmm ji duñu tudd fenn sa tur ñu ni bu doon di woon ndox nag mag yàlla boole na yow am nañ yàlla nga nu am ba faw yàlla nga nu am ba faw ñu ngi ñaan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ñu teew ko déwén di bari daneen li ci des nag ci bis bi yëfi jàmbur la mooy seen xaalis kon nag ku mel ni soxna Diagne Sow soxna maire Ndaw ak ku mel ni sëñ Cheikh Fall Touré ak sëriñ Sidi Mbacke moom moo ci dugg sëñ bi ne nga bàyyi leen ci teel ci bis bi ci wàllu ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag sëriñ bi ñoo ngi nii di ñaan yàlla nga ñaanal ñu bokk ci ñu koy fekke wàcce la ñun ñëpp bokk ci ñu lay liggéeyal ba faw liggéey bu ñu nangu liggéeyal Sëñ Abdou Lahad ba faw ànd ak yow ba ca kanam Sëñ Abdou Lahad bu ñu àggee wóor na lu ñu yow day Sëñ Abdou Lahad day tiitaroo waaye ñun ñii di say taalibe te yaakaar tey ñu bokk ci njaboot Sëñ Abdou Lahad tiitaroo Mbàkke yàlla na yàgg dëggal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñëpp tànn Cheikh Mbacke yàlla fi yàgg te wér. bëgg dara na fi yàgg rek su ma ñëw ci rek na fi yàgg rek.
Seexuna Abdulaat yanu moom yaa mat borom